Mais président Macky Sall bu tim suñu milliards nga teud ci teud palais sa lepp mat nga quarantaine dëkk bi amna situation yo xamni bu soti wulé ñun duñu am luñu dundalé suñu njabot yi il faut ñu dit la vérité boone amo no mëna joxé 50 milliards yi nga wara jox population Sénégal bi ngay campagne soxla réew mi yow fexé nga ba sénégalais buna jot sa jooni wala mu jot sa ñaari jooni nga défal say tissette lepp sédalé ko ñëpp jot ci bu fekkenté né sa corona yow bu la néxé sa jox ko wa APR APR yi am luñu lek ñom ñu tok seen biir kër yi ñun yi nga xamné nekkuñu won APR ñun ñu baña am ñun ñu konné di gorgol boba sax yow 50 ñi la waté lon ba nga am 58% ñoñu dong buñ amé luñu dundé baxna ñoñu jox leen ñu am luñu dundé tok seen biir kër yi ñun ñi nga xamné waté luñ la won bayé ñu nga wañul ñu monsieur président ñu konné nek suñu liggéey di gorgolu kon mëna dundal suñu njabot parce que ñun yaakaawul né yalla lañ yaakaar mais mëno tej dëkk bi quarantaine ko d'accord nañ policier yi ñëpp accepté ko nga mëna fexé bu population bi né ci biir dëkk bi dootu ñu liggéey la lañu dundal seen njabot yi lan lañ koy dundalé président Macky Sall lan lañ koy dundalé bul tok palé rek lek ba sour ak sa njabot tim caisse noire au Sénégal dara manki wula nga tok nak xawlo monsieur président yeen xamole li metti ci rew mi amo len doomu maçon amo len doomu manebar amo len mbokk maçon amo len mbokk manebar xam nga fan ngeen jëlé seen monsieur président vous êtes de 4 km seen château ak seen kër yu rafet ngeen tok fofu problème yi sénégalais di jankotel xamo len ci dara mané xamo len ci dara il faut ngeen xol seen mesure yi ngeen jël bu baax xol population Sénégal nan lañ liggéey man bu la nexé ngeen empire sonné ma sama fou mais dama am ay doomu sénégalais yo xamni ñu ngi ci biir réew mi yaakaawuñ la yalla lañ yaakaaw mëno leen ambossé mëno leen duggal fenn ñu ngi ñafé pour ñoñu sañu xeyé am luñu dundalé seen njabot man am luñu dundalé seen am li sama ouvrier professionnel di fayeku sa enseignant yi ne ci sa biir école yi duñ ko fayeku sama mëna bari liñuy fayeku sa gardien yi duñ ko fayeku sa gardien yi duñ ko fayeku man sa gardien yi ngay garder lo duñ ko fayeku parce que da ngeen jël sénégalais defaleen ay salaire yo xamné ñi nga xamné ay gor gor lañ salaire yu bon mais sa quarantaine réew mi d'accord nañ ci and ak yow santé wu réew mi ñor nañu mais xolal monsieur président yi auto yi di joggé ci usine di indi ciment ci région yi jox leen ay mesures de sécurité ñu laver seen loxo yi jël ay masque ñu leen di tester mais nañ yobbu matériel bi circulation bi am ceeb ak diwlin man am ci dëkk bi nit ñi dem mais ni nga bëggé jappé réew mi ay innocent nga ñu bëgg jappé té ñu duñ ay innocent xam nañ ni muy doxé Italie biñ bëggé dimbali modou modou gis nga dañ ko def vite fait so né xamo yeen mesure nga bëgg sédélé xaaliss xam nga ko parce que président Macky Sall bi nga bëggé gagner réew mi nan nga def ba sédélé xaaliss ba sénégalais yi waté la xam nga nan nga def am nga auto yo xamné ñoo doon ba réew mi sa auto ni nga defone coordinateur ko 552 communes du Sénégal nga def ko 42 départements du Sénégal 14 régions nga fexé ba sa coordinateur communal yi amone ay auto sa coordinateur régional yi amone ay auto sa coordinateur départemental yi amone ay auto mu nek milliers de milliards ngay loy auto bu nek 35 000 francs par jour di fol sol carburant minimum 20 000 par jour boole ko ki nek ci biir auto bi nga joxone ko limi jox militant yi pour ñu diko fatel dem ci dëkk di la waxat so jëlaté mesure yoy ba ni nga gagné won réew mi sénégalais yi man nga fexé bañu am nuñu dimbalé sen bop sénégalais yi man nga fexé bañu jot ciép man nga fexé bañu jot diwlin man nga fexé bañu jot sen dimbal man soxlawuma sa deureum soxlawuma sa ciép soxlawuma sa diwlin amna lu may dundalé sama njabot mais permettez-moi soko sim la wax di indi ciment sahel di indi ciment dango di indi ciment muy accéder ci grande ville yi ñu mëna am matériel buñu liggéey auto yi joggé usine béton yi ñu mëna leen autoriser ñu daw indil ñuko ñu mëna am matériel bi ñun ñu liggéey soxlawuñ sa dara ñoo ñun ay sénégalais ñoo xamné ay patriote lañ liñu defal suñu réew lañu xol xoo togu ñu fañ koy paccio mais joxal sa militant APR ñu lek ñom tok ci biir kër yi ñun ñu nekkul say militant nga bayinu auto yi di indi matériel ñu ne ci suñu chantier yu gor gorlu pour am dara bo beugé dimbali sénégalais xam nga fan ngay jaw pour dimbali sénégalais mais mëno tejj réew mi quarantaine ko ben mesure de sécurité bayi sa policier ci mbéd ñu xamuñu sax lan moy priorité mais dafa am priorité quand même